asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day yónni ay soldaaram ñooy fitnaal nit ñi ku ci ëpp wàccuwaay fa moom ci saytaane yi mooy ëpp fitna ci nit ñi xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yab'asu shaytaanu sarayaahu fa yaftinuuna annaasa fa a'zamuhum indahu manzilatan a'zamuhum fitna rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar gee 23 juróom ñetti waxtu yu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett diisoo 18h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin